maa ngi leen koy dénk na ngeen ko wattu bu baax te di ko defar fa innahu asaqu al a'daa'i fahfazu butunakum an al harami wa subuhat na ngeen xamee ne cër yi biir mooy ci gën a foqale mooy ci gën a dangereux na ngeen ko wattu bu baax a baax a baax seen biir lépp loo xam ne lii lu araam la wala lépp loo xam ne am lënt la lislaam nanguwu ko na ngeen wattu loola di tàbbi ci seeni biir bu loolu bu ngeen ko defee ba nag awalan su man fuduli zaniya loolu na jëkk ngeen tegaate nag lépp lu de ay jaaxaan na ngeen ko wattandiku in kaana lakum himmatun bi taati llahi wa ibadatihi bu fekkee ne am ngeen génn itte ci topp yàlla ak jaamu ko na ngeen wattandiku lii ma leen di wax ndax képp koo xam ne yaa ngi topp yàlla ak di ko jaamu boo ci sàmmante wala cër yi loolee dañ koy sonn waaye doo ci am dara qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam kullu lahmin nabata min soxtin fa naaru awla bihi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sànni sëriñ bi nee na yonente bi nee na bépp suux ci saw yaram woo xam ne ci alal ju araam la amee sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu faw sawara dana ko lakk wa akil al xaraami wa subaati matrudu képp koo xam ne yaa ngi lekk lu araam ak lekk lu lënt dañ lay dàkku bunti suñ borom yi doo ko jege laa yuwaffaqu lil ibadati kooku kuy lekk lu araam ak lu lënt nekk kooku sax duñ ko tawfiixal muy mën a jaamu yàlla kooku fekkul jaamu yàlla lay doon qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ma malaa ibnu adama wiyaan sarran min batnihi sëriñ bi nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na yenn doomu aadama digit ndab lu gën a bon biiram biir mooy ndab li nga xam ne moo gën a bon ci say ndab na nga góorgóorlu boobu ca def lu bon bu wa bil batni asru afaati sëriñ bi nee na fukki ñaawteeg mi ngi ci biir al ula inna fi kasrati al akli qasawatul qalbi ba ca jëkk boo baree lekk sa xol day wow doo nangu dëgg lu la waay wax nga mer nga jomb ndax sa yaram nee na futuural sa xol dara tàbbi ko nga yëg sa bopp du mën a tege ci yoon wa sahaabu nuuri yi da ngay yor xol bu wow ngay yor leer yi du ca tàbbi wa thaniyatu inna fiha fitnat al a'daai wa hayajaha wa indihaasa lil hududi wal fasadi ñaareel ba nee na bu sa biir bee fees dell saa su ne say cër yëpp ci fitna lay nekk dañuy sàggat ci nekk ci ay caaxaan ak i yàq waaye jaamu yàlla duñ ko def mukk wa saat ñetteel ba inna fiha qillatu fahmi wal ilmi fa inna al fitnata tusibul fitnata li ci tege day gàttal xel boo bëggee sam xel di yaatu bu baax a baax a baax na ngay niiwal sag lekk waaye boo fekkee ne da ngaa lekk sa biir ba mu fees dell nga naan ba màndi dara tëddëg nelaw waaye doo mën a xam dara moo tax waa borom xam-xam yi ne fa inna al fitnata tusibul fitnata biir mu fees dell day demaale xel muy jàng wa rabiatu ñeenteel bi qillatu al ibadati fa ida kasara al aklu saqla al badan bu fekkee sa lekk day bari sa yaram day gis gann da ngay amu yaram dootoo mën a jaamu yàlla wal juróomeel ba faqdu halawati al ibadati wa qaala abu bakrin as-siddiq radiyallahu anhu ma sabihtu mundu aslamtu li ajli halawati ibadati rabbi juróom-benneel ba day boo baree juróomeel ba boo baree lekk mooy bànneexub jaamu yàlla doo ko sëy bi nee na sayyiduna Abu Bakri nee na gannaaw bu ma tàbbee ci diine lislaam musuma lekk ba rek mukk ngir bëgg sama ma xam bànneexub jaamu yàlla ndax su sa biir bu feesee bànneexub jaamu yàlla du kenn juróom-benneel ba afaatu qataril wuqu'i wa fi subaati wal xaraabi li ci tege moo di da ngay daal di tàbbi nag ci ay lënt loo xam ne ak lu araam ndax bu fekkee da ngaa bokkale luñ la jox nga lekk doo ko seet doo ko def dara faaw rek nga daal di tàbbi ci loola lool juróom-ñaareel ba suxlul bëdd
badani wal qalbi li tahsilihi wa aklihi wa ifraqihi sa yaram yëpp ak sa xol ak sa cër yëpp dootuñu am soxla ca dugal rek ak lu koy génne ci sa biir rek loolu rek ca la seen xel di nekk waaye du su nekk ci benn. juróom-ñetteel ba xiddatu sakaratil mawti day waral booy sukkuraat su sukkuraat metti lool lu bari deret yi balaa roog génn faw mu metti ci moom te loolu lay waral. waruwiya anna shiddata sakratil mawti ala qadri lasratil xayaati dañoo wax ni kemtulaay ni sa àdduna neexe sa sukkuraat ndee noonu lay mettee fa man aksara min haasihi uksira lahu fi tilka ku baril lekk bu bari danga xam ne ñoddi rooga ci moom day daal di metti lool. juróom-ñeenteel ba day wàññi sa pay gi de son borom war a boo doon jaamu yàlla pay ga day néew lool ndax sa yaram du ko def nam ko waree taxal bu jene. fukkeel ba mooy day tëj doo mën a yëngu def dara te lépp du nekk ci lu lekk ak naan ak sëdd ak nelaw sa xel dematul ci dara. li ci tegee it te it dana tax doo nangu ko la yedd da ngay bari xadab lu ne dañ koy dugg kon nag fukk yooyu sëriñ bi nee na nekk wattandiku bu baax mooy ku bari lekk ku ne fukk yooyu mu ngi ci yow kon nag jërëjëf.